Maymunatul bintul Xadim war na la footol di jéem lu neex sëriñ bu mag bi ndeem am nga ci ngor dara war na la sant yàlla lool war na la tuubal ko toxool li mu la may te xam ni doon ku ca ne war di def dara. tey ñaar fukki fan ak ñaar ci weeru koor ci atum junni ak ñeent téeméer ak ñeent fukk ak ñeent ci gàddaay gi yamu ak bis bi ñu màggal guddig laylatul qadr ci réewum Sénégal rawati nag ci dëkk bu sell bii di Touba. ku tudd laylatul qadr sa xem dem ci soxna Maymunatu Mbàkke bintu Sëriñ Touba Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul ak soxna Xari Silla ñu gën koo xam ci soxna Xari Daaru. moom soxna May mi ngi gane àdduna ci njaareem ci atum 1925 at ak ay weer rek la fi defandoog waajuram wa Sëriñ Touba Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul loolee sax moo tax miinu ko moom soxna Maymunatu Mbàkke ginnaaw ba fi waajuram Sëriñ Touba Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul bàyyee ko magam ju baax ja Cheikh Mouhamadul Moustapha Mbàkke al Karim moo ko yar jàngal ko alxuraan ba mu wattu ko ak xam-xam taxaw ci moom it taxawaayu waajur ci doom moo ko yóbbu itam Daarul Muxti jébbal ko rakkam ju baax ja Serigne Cheikh Awa Balla Mbàkke moom maam Cerno Ibrahima Faati Mbàkke mu dëkkoo ko soxna Maymunatu Mbàkke am na ak Serigne Cheikh Awa Balla Mbàkke ñetti bant soxna Bali Mbàkke soxna maam Faati Mbàkke Serigne Mahamadul Mahfuz Mbàkke mi fi toog tey toogaay bi soxna Maymunatu Mbàkke bintu Xaadim Rasuul yàlla na fi yàgg lool ci ànd ak weer moom soxna Maymunatu Mbàkke bintu Sëriñ Tuuba Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasuul nekk gu gi nga xam ni moom la nekk Daarul Muxti magam ji Sëriñ Mahamadul Fadal Mbàkke waxoon na ko ci ni nekk gi nga nekk Daarul Muxti mboolem njabootu Sëriñ Tuuba Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasuul gi bég nañu ci gërëm nañu la ci Sëriñ Tuuba itam bég na ci soxna Maymunatu Mbàkke nag bi mu nekkee Daarul Muxti ba ci atum 1950 ci la jot ndigal ci magam ju baax ja Cheikh Mahamadul Fadal Mbàkke ci màggal guddig laylatul qadr mu tàmbali ko màggal ban ni mu fi bàyyeekoo ak njabootam wéyal ko di ko màggal ci njiital Sëriñ Mahamadul Mahfuz Mbàkke ba ci jamono ji moom soxna Maymunatu Mbàkke nekkoon ku ragal yàlla lool bëggoon itam Sëriñ Tuuba lool ak njabootam waaye itam moom soxna May nekkoon ku tabe lool ci jaam ñi tabam nga tax na bu daan joxe daawul xam ku am ak ku ñàkk moom soxna Maymunatu Mbàkke bintu Xaadimu Rasuul mu ngi wàcc ab liggéey ñeenti fan ci weeru février ci atum 1999 ginnaaw ba mu fi bàyyeekoo Serigne Saliou Mbàkke moo jox ndigal rakkam ja Cheikh Mouhamadul Mourtada Mbàkke mu taxawu ko ñu denc ko ci jumaa yi Tuubaa ji ci buntu armeelu njëkk yi yàlla nañu ko yàlla dollee fayal te tas nu ci barkeem te dolli jépp sutura te may nu ay leer ak mbóot yu rëy te yokku nu njaboot musal nu noof sunu njaboot ba bun gis ci lor dara